نور من النور قد أوضحت حكما تفيض فيضا على الأخلاق يا الله نور أحاط به الأنوار حاجبة عن الحقيقة كل الخلق يا الله نور مبين أتى النور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي الله ما في البرية من لم تسقي كرما من نوره ربنا يا الله يا الله حقيقة الكون عين الذات طلعتها إفادة الله نور الله يا الله صل عليه صلاة الانتهاء كما لا للكمال انتهاء يا الله يا الله صل عليه صلاة سلما أبدا عد كمالاته حبك يا الله صل عليه صلاة ربي كاملة عد إحاطة علم الله يا الله اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبرنها ربي الله jamono daal ku ne ñëpp a yam njool maa la neexul waaw ku ne ñëpp a yam njool maa la neexul waaye ñëpp yamuñu te am na loo xamante ni doo ko def nit seq koog moom te seq koog yow nga def ko ko wax ko ko baa nga wan ko ko wala nga jëfandiku ko bu boobaa yàlla lay bàyyi rek yàlla moom ku maandu la su ko defee nun wóor nañu ni kii nu jëflanteel muy Cheikh Abdoul Aziz gëm nañu ni sunu jëflanteeg moom laata mu fiy jóge nangul nañu ko nun ak yéen sant na waa tund wii sant leen a tax ay fanam yu mujj mu ñëw toog ko fii ku fi ñëw mun la dellul ba nga gisaat ma Tiwaawan fii dafa am lu ma fii ne booba mu ngi jéema waaw ñaan boroomam mu fayal ko ñii nga xamante ni diirug mu toog fi ñoo ànd ak moom jàppal ko lu ne sagal ko ci lu ne taxawu ko ci lu ne ma ni kooku nag wax dëgg yàlla bu fi jógee dem bàyyi li mu bàyyi te li mu bàyyi ku ne xam na ni du cëru boppam cëru baayam la du cëru baayam cëru Seydi Hadj Malick la ndax baayam a ni woon Maodo man la wóolu dénk ma li mu ma dénk muy këram dénk ma li mu ma dénk muy diine ji dénk ma li mu ma dénk muy tariixa bi mu ni ñett yi nag ku ci dugal baaraam man Babacar ma damm sa baaraam yaakaar naa loolu Serigne Abdoul Aziz wóolu nañoo ànd ak moom te nag wax dëgg yàlla sunu ànd ak moom waruñu ko ba fii nuy waxee ak moom waruñu ko ñoom ñii nga xamante ni ñooy sunuy mag yàlla boole leen ak moom xam na ni ñun mësunoo war Serigne Abdoul Aziz ñu ngi ànd ak moom ci li mu bëggoon te ba muy dund bi mu fi jógee tey lañ ko gën a bëggale li mu bàyyi ndax bi muy dem daf ni man kat lenn rek mooy sama jaaxle mooy ko bëgg bañ a taxaw sama gannaaw fa ma jëm ñeme naa fa bu amee ku taxaw rek sama xel dal na ñun taxawaay boobu la ñuy def te taxawaay bi say yenn say mu xaw a nam mu mel ni lu diis te du diis ndax toujours ñu ngi nuy yabalal ñanu am na génnu leen yéen ñi ndax tool bi kat bu dul yéen sunu xel du nekk ci di ko song waaye bi nu leen gisee te xam ne yéen kat dogu ngeen ak moom ci démb dogu ngeen ak moom tey te ëllëg it incha allah dañuy ñaan yàlla gisee ak moom fa gisee neexe moo tax ñu dogu ànd ak yéen jàppante ak yéen ñaan yàlla bu mun yàlla nanu yàlla téyal kenn ku nekk it na la wóor ni tool bi loo fi yaakaare yàlla incha allah yàlla dana la ko def ko defee dañu dellu woon rek ñëw di leen jotal nuyoo ak ziar ak cantu Serigne Babacar may taaw ak njaboot ga fa ne ànd ak yéen ci lii comme ni ñu ko doon defee dama ni woon Baye Mbaye ni ko saa yu ma ko mënee àllarba te awuma lu ma téye ja xadara ba incha allah danaa ñëw su ma mënee ñëw def ñaar wala ñett wala ñeenti fan ma ñëw def ko delluwaat ndax fële itam kenn dafa nekku waaye boobu ak léegi gisuñu lum nu wàññi lu dul xanaa njëriñ kon yàlla nañu yàlla may wérga ñu bokk koog yéen te yàlla mottali na sunuy naan lii kenn ku ne ñu dem ba leenu ci yaakaar yëpp lu kawee ci sunu njot yàlla ngeen baal nu ak
assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. at ñaan leen jaata ni doon ñaan taxal am ni ñaar yi dalal nga ñaanu Seydi Hadji Malick gënu ñëpp maa ngi xam salaatu soxla bu ci waaye am wala ci yaram lu mën di doon yéene wàllu neex la fala xëy na sa ñàkk yi amiin